ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. ñoo ngi yëkkati suñu kaddu di ko tàmbali ci sant borom bi subhanahu wa taala di ko bàkk di ko kañ di ko seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ga di indi jariñal àdduna ak alaxira ñàkka jaamu ga di indi loru àdduna ak alaxira ku dul moom subhanahu wa taala ñoo ngi julli di sëlmal ci soppeem ba di suñu soppe sayiduna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit ñi ñoo ngi leen di dénk di ko tàmbali suñu bopp ci ragal yàlla subhanahu wa taala yàlla mi nga xam ni amul lenn lu ko umpu ci diggante asamaanam si ak suufam si dara nubbuwul ci moom dara làkkuwul ci moom yàlla gis na lépp yàlla xam na lépp yàlla daj na fépp kon kooku rek moo jara ragal moo jara bàyyi xel moo jara dénkaane ñu koy bàyyi xel di ko ragal moom subhanahu wa taala mbokki jullit ñi tomb bi ñu bëgg a fàttalanteeg yéen xutba la goo xam ni du gan ci kaw minbar bi ndax jaar na fi ngir ay xew-xew yoo xam ni xewoon na ñu àddu ci duñu dem nag di topp xew-xewu jamono ngir ñi mën ci di yëkkati suñu kàddu ndax li ñu yàlla nattoo te mooy jotal message yonent bi sallallahu alayhi wa sallam olof day wax ni lu ay di jàmbat mbokki jullit ñi mu mel ni semaine bii weesu rekk yëg nañu xew-xew woo xam ni am na ci dëkk bele di Kaolack muy ab jaamu bi yàlla bu ñu jàpp nee nañu zaama nee nañu moom kal góor la goo xam ni jikkoom moo doon di ànd ak moroomu góoram di joteeg moom nee nañu ba tax na ñu suul ko ñu sulli ko yamuñu ci sulli ko waaye dañ koo taal wax yi bari na ci coow li bari na ci ala ayati xaal mbokki jullit ñi nañu xam ni lii ñuy tuddee ak ngóor jigéen amul lu ko gën a bon amul lu ko gën a ñaaw amul lu ko gën a tilim amul lu ko gën a salte borom bi subhanahu wa taala moo ñu nettale ci alquranul karim ab yonentam bu ñuy tuddee Luut alayhi salaam yàlla yónni woon ko ci waa Sadum ñoom nag ay nitam mooy nit yi nga xam ni ñoo njëkk a feeñal jëf ju bon jëf ju ñaaf jëf ju salte ji ci kaw suuf te mooy góor bàyyi fi yàlla def bànneexu sëyam bu ko soxlaa mu jëlee ko fa mu bàyyi ko fa dem ci li nga xam ni waxuma doomu aadama gu am xel mu sell waaye bàyyi ma yi sax am na ci bàyyi ma yoo xam ni seexlu nañ ko mooy dem di sàkku sa bànneexu sëy ci sa moroomu góor mbokk yi borom bi subhanahu wa taala bi bi nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko Luut de fàttalikul bu muy wax ak ay nitam naa leen ndax dangeen di indi ak ñaawteef goo xam ni amul benn xeet bu leen jiitu bu njëkk a def ñaawteef gu mel ni gi ngi def te mooy góor ak góor ànd di jote ni jigéen ak góor war a àndee di jote
Luut àgg ca ni neexul ba neexul waaye yéen ay nit yu bon ngeen. kon ñoo njëkk a feeñal ak ñaawteef googu di góor jigéen ci kaw suuf bañ ko ñëkkee feeñal ci kaw suuf moo tax borom bi subhanahu wa taala mbugal leen mbugal goo xam ni yàlla musu ko mbugal benn mbindéef ci kaw suuf te mooy dëkk ya ñu nekkoon doon fa def jëf ju ñaaw jooju te mooy ak ngóor jigéen yàlla kuppati dëkk ba yëkkati ko bu mu àgg ci kaw asamaan dëpp dëkk ba la féete woon kaw féete suuf la féete woon suuf féete kaw ndax yàlla ci loolu la yam déedéet waaye mbooleem ku ci doonoon ab góor jigéen yàlla identifié na la yónnee la ab misil ci fa nga nekk te mbokk yi misil bi lu ci yéeme mooy du lor keneen koo xam ni bokk ci sa tur sa turu yaay sa turu papa sa adresse misil bi fa la lay fekk yow la amal affaire ci sa kaw lay dal yow lay bëb gaay yi àgg nañu ci xarañte ba xeetu misil bu ne ñoo ngi koy def barki dem maa ngi dégg Iran rek génne ne misil bu ñuy tuddee fattaax muy turu yàlla boobu waaye àggaguñu ci defal misil boo xam ni dañ ciy def sa tur def ci sa adresse nga xam ni misil bu ñëwee du rey kenn ku dul yow àggaguñu foofu daanaka misil yi ñuy taal yépp dinañu rey ba rayaay ñoo xam ni seen yoon newu ca yàlla nag misil yi mu doon sànni góor jigéen yi moom ñoom la amal affaire waaye du laal keneen koo xam ni bokk ci kon gis nga mbokk yi ñaawteef gi ni mu toll ak mbugal gi leen yàlla mbugal ci xeetu mbugal yi gën a metti la bokk kon lii li muy wane rek mooy jëf ju ñaaw la jëf ju bon la jëf la joo xam ni waxuma ab jullit sax waxuma ab jullit waxuma ab yéefar waaye nit ko am xel mu sell sax war na koo seexlu waaye mbokk yi war nañoo xam ak ngóor jigéen mooy lan ndax góor jigéen mooy góor goo xam ni day sol yére jigéen ndax góor jigéen mooy góor goo xam ni day xeesal ni jigéen di xeesale ndax góor jigéen day koo xam ni góor goo xam ni day takk ay lam ak i jaaro ak xeet yi mel noonu wala muy wekkoo saak mbokk yi lii ma lim yépp taxul lislaam àtte ci kooku ni ab góor jigéen la ba ñu war koo rey kon lislaam kan lay àtte ci moom ni kii dañ ko war a rey ndax ab góor jigéen la mooy lu gën a gàtt lu gën a néew ñeenti nit yu maandu yoo xam ni ñoo ñëw fekk ñaari góor yiy jote waxuma dañoo tëju ci néeg waxuma dañoo kottante waxuma dañoo lonkaloo déedéet dañoo ñëw fekk ñaari góor seen ñaari awra ya di daje ñi gis awra kenn ku góor gi di dugg ci awray keneen ku góor ki ñu yam ci mbokk yi lii de bu amee sayyiduna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni ci ñun yonent bi nee na bu ngeen gisee loolu rey leen ka nangoo doon góor rey leen ka nangoo doon jigéen ñoom ñaar ñépp nañ leen boole rey mbokk yi lii muy àttib lislaam waa ndax dangay sukkandiku rek ci dégg naa ni diw góor jigéen la ba tax ñu war koo rey ndax dangay sukkandiku ni gis naa muy takk ay lam wala day xeesal moo tax ñu àtte ko góor jigéen mbokki jullit ñi ab jullit na moytu di waaxu di jëm ci benn mbir moo xam ni xamul lan la ci yàlla àtte subhanahu wa taala Abdurahman al Akhdari muy téere bu ndaw boobu nga xam ni bari ci la ñuy tàmbalee seen fekk alquran ak fi mu tegoon ak alquran ndax dundam gépp da koo jeexal ci alquranul karim tey ñun lu ñuy xëntee mooy lan fexe ba tabax kër gu rafet goo xam ni dañ fay mën a dugg dëkk fa dëkkal fa suñu njaboot moom yittee moo doon nan lay def ba tabaxal alquran kër gu rafet goo xam ni day taaral alquran kon lii mboolem ku ko xam seede bii mën nga ko koo seedeel ni dundam gépp da ko jox alquranul karim waaye wallahi yàlla amul lu dul téereem bi
yàlla amul lu dul alquran kuy jaay baax yàlla ci téeréem bii di alquran wallahi boo dajeeg moom nga xam ni yàlla la gën a baax. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla mboolem lu mës a jëf ci alquran mboolem coono yu mës a daj ci alquran yal na yàlla nangul ko lépp, yal na yàlla jéggal ko, yal na yàlla yërëm ko, yal na ko yàlla yéegal ca jannatul firdawsi ma annabiyina wa sidiqin wa shuhada wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa. ñoo ngi koy jaale mboolem waa jumaa ji yépp, ñoo leen koy jaale di leen ko masaw di sàkku rek kenn ku ne bañ koo fàtte ci ñaan. waaw kenn ku ne bañ koo fàtte ci ñaan. incha allahu ñi demoon ca dëj ba jaale ji am na ñu demoon ñu bari ñoo xam ne dem nañu ca robba dem nañu jaale ji waaye incha allah bu ñu jullee ba pare fii ci jumaa ji dinañ ko dajaleen jaal goo xam ne incha allahu képp koo xam ni jotoo woon a àgg foofu wala xibaar bi yaa ngi cay doog a jot te mënoo dem jaale ji dinañu dajale njaal goo xam ne incha allahu dinañ ko def njaal yóbbul ko suñu imam. kon bu ko defee ñu bàyyi ko xel doole ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala njëggal ak yërmande njaboot gi mu fi bàyyi yal na yàlla teg ci ñoom loxo xaasal si suñu imam mi nga xam ni moo ko donn ci mission bi mu gàddu woon muy imaama gi. yal na yàlla sàmm ko, yal na yàlla aar ko, yal na yàlla guddal fanam bu mu raw waajuram bi ay fan. yàlla mën na ko yal na ko yàlla def. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin qumu